suñ taxaw seetlu semaine bi day waxtaanee lu jëm ci assurance. xam ngeen ne assurance mooy jumtuwaay bi nga xam ni moom mooy taxaw nit ki su nekkee ci diggante, jàppale ko ci alal, ci koppar, wala ci ay moyens ba nga xam ne dina mën a traverser jafe-jafe boobu te du ci am benn gàllankoor. ñi ngi koy gën a seetlu nag ci assurance oto yi, ndax xam ngeen ni oto moom assurance bi obligatoire la. soo ko amul sax yoon mën a la ci rek loxo. boobu ba léegi nag waa Sénégal seen xel mi ngi ubbeeku ci loolu ba nga xam ne léegi dinañ mën a def assurance tamit yu jëm ci feebar yi, mooy assurance maladie yi, wala assurance vie, wala assurance même yu jëm ci incendie yeeg yu demee noonu, gàllankoor yu bari yooyu. assurance nag dugg na ci mbay, ndax depuis 2008 Sénégal am na li ñuy woowee Sénas assurance mi nga xam ni état bi daf koy dooleel ngir mu taxawu baykat yi. Sénas assurance nag day def ay assurance yu jëm ci baykat yi, maanaam ci jumtuwaay yi ni liggéey, lu jëm ci tracteur yi. ñi ngi gis assurance bi am ci oto yi, noonu nga amee assurance boo xam ne da nga ko war a am su fekkee da nga yor tracteur. boobu moom obligatoire la, ndax li muy nekk 4 roues am moteur ak yu demee noonu. loolu tamit bokk na ci yi nga xam ne dañ ko war a assurer. wante avantage bi fii mooy nga dem def assurance bi nga xam ni ëmb na liggéey yi nga xam ne jëm na ci mbay mi. assurance boobu nag dafay nekk assurance matériel ak équipement. bu ko defee day am ay garantie ci lakk yeeg gàllankoor yi nga xam ni dina topp baykat bi, yu mel ni lakk, wala ñu sàcc matériel bi, wala lu mel ni tracteur bi def accident, wala veeram toj, wala yu demee noonu. yooyu assurance bi da koy couvrir. assurance agricole boobu nag day ñëw ci période yi nga xam ne période mbay la, maanaam agriculture pluviale yi nga xam ne nawet la ñuy bay, wala ñi nga xam ne ci noor bi la ñuy bay, nga xam ne parfois taw bi mën na bare doole ba nga xam ne day yàq tool yi, wala ñi nga xam ne dañ nekk ci toolu ceeb yi, seen mbay dem ba pare picc yi ñëw yàq ko, wala mbaam yeeg yooyu dugg ci. loolu moom ñu ngi koy gën a seetlu ci waalo bi, surtout ñi nga xam ne dañu xaw dend ak parc beeg ñooñu moom souvent loolu la ñuy jooy, mooy picc yi nga xam dañuy dugg yàq seen tool yi. parfois tamit assurance boobu mën ngeen ci discuter ci rendement, maanaam rendement bi nga xam ni moom moo war a nekk rendement moyen ci conditions yu normal. su fekkee am na benn gàllankoor boo xam ne naturel la, mooy gunóor lay doon, attaque gunóor lay doon, wala picc, wala lu mënti doon, mën na ñëw nekk gàllankoor ba nga xam ne baykat bi du am rendement. foofu nag lu ci bare baykat yi daawuñ ko suuraale, ndax dañuy dugg rek ci mbay mi, defuñu ko lu professionnel, waajaluñ seen bopp ba bis bu perte amee duñu am ku leen mën a taxawu, mën leen jàppale. souvent da ngay toog ni état bi nañ ñëw, wante état bi moom faw mu am ci loo xam ne mën na ko xayma mbay mi, maanaam déclaration boo xam ne mën na nekk, wala état des lieux boo xam ne mën nañ ko def pour xam fan ngeen toll woon balaa ngeen tàmbali. su fekkee loolu nag amul, baykat bi kenn du am moyen pour jàppale ko. loolu tax nag mooy gën a ñaax baykat yi ñu waajal seen bopp ci seen campagne, gën a sóoraale assurance yi, gën a sóoraale ni ñu duggee campagne, au moins dem waxtaan ak assurance yi mbir xam pexe yi nga xam ne ñooñu nas nañ ko teg ko te mu mën leen jëriñ lool, aaral leen seen gàncax ak aaral leen seen campagne. lu mat a sóoraale la, surtout état bi def na subvention ci assurance yi. subvention mi ngi toll ci 50%, maanaam téeméer boo indi juróom fukki état bee koy gàddu fayal la ko ngir nga am assurance. lii nag mat na sóoraale, surtout ñi nga xam ne ñi ngi seen début campagne, ak risques yi nga xam ne bari na ci soble yeeg maraîchage bi, ak tamit ñi nga xam ne dañuy dem campagne yu ceeb ci waalo bi à partir de mois de janvier incha allah.